asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñetti fan ci weeru sawaal mooy weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàttee kon tey ci altine ji rafetul ñaanu bés bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxay alqayum wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxay alqayum wa atubu ilayhi xadisu bés bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba noppi toftal ci juróom benn fan ci weeru kori wi mel na ne ku woor at mi yëpp xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam man saama ramadana summa atbaahu sittan min shawalin kaana ka siyaami dahri rawahu muslim waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h32 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent gee 20h35 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili deso 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin